asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar di leen wax ne ñu ngi ñëwaat ci liñ leen waxoon comme semaine boo xam ne da leen jox secret yi neexal diggante rataxal diggante yi tey nag ñu ngi nekk si juróom-benneelu secret muy sixième secret incha allah comme ni ma la ko doon waxee rek charte yi daal mooy képp kuy jëfandikoo mbir yi secret yi ñu joxe fii nga def ko si lu neex yàlla def ko si lu baax ngeen am si tuyaaba ñu am si tuyaaba. te mbir mi ànd ak barke ndax xam-xam bi mi ngi fi yàlla moo ñu ko jox te yàlla mooy mottali ndaxte yàlla moom mooy lépp waaw lu am rek moom la neex kon nag ngeen ni jëfee secret yi soo gisee ñu jox leen si lu bari mooy que ne boo leen defee bii entour ngeen defut beneen te itam ngeen ànd seen ragal yàlla ak yaram bu set seen yaram yi fexe leen muy set ngeen di bañ di kii bàkkaar bu bëree ak yaram bu tilim day leen koy sóoraale dégg nga ñii dañuy def di gis ñii dañuy def di gis waaye nag alaakulli ñu ngi leen di ñaanal daal. tawfeex ak taysiir ba lépp lu ngeen def daal te jublu si lu gën lu baax rek loo xam ne du lor yal na yàlla barkeel ko incha allah te may leen si ndam kon mbir mi ngi nii yomb na da ngeen di bind lii ngeen gis seen écran bi bu ngeen ko copier nii gis ngeen maa ngi bind si français ton nom son nom loolu lay tekkin ton nom mooy yow mi nga xam ne yaa bëgg son nom mooy ki nga bëgg kon yow sa tur mooy ne si kaw tur ki nga bëgg ne si suuf ba si ñetti yëpp jeex waaw ñetti alkubeer yooyu ngeen di gis noonu alkubeer bu si nekk rek da ngay bind tur ki nga bëgg si kaw. dégg nga sax sa tur si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf nga bind ko ñeenti yoon benn bi da nga koy def si ki nga bëgg noot sa bopp ki nga bëgg jubóol nekk moom si jàmm da nga koy def si lu muy lekk benn bi ñeent nga koy bind benn bi da nga koy def si lu muy lekk fexe ba mu ñam si beneen bi da nga koy jël nga sëf ko fi 10 muy ñaareel bi ñetteel bi da nga koy jël nga def ko si ripaas nga jox ko xar bu dee jigéen nga koy def nga jox ko xar bu jigéen bu dee góor nga jox ko xar bu góor waaye benn xar rek moo koy lekk. léegi bu defee ñeenteel bi nag da nga koy jël nga def ko saafara nga di ko raayoo dégg nga kon ñeent la benn bi da nga koy def si li muy lekk ñaareel bi da nga koy sëf fu 10 ñetteel bi da nga koy booleeg ripaas nga jox ko xar bu dee góor la nga jox ko xar bu góor mu lekk benn xar bu góor bu dee jigéen la nga jox ko benn xar bu jigéen mu lekk ko dégg nga bu ko defee ñeenteel bi nga def ko saafara di ko raayoo mu jeex tàkk loolu kese la bu ko defee incha allah rabi nga xool diggante boobu incha allah. def nañ ko defal ko ay nit gis nañ si ay résultat waaw comme ni leen koy waxee rek alxuraan la nit ki moom da ngay def rek te nga ànd ak tey te nga ànd ak gëm boo defee sottiwut nga toog defaat dégg nga su ko defee da ngay dem sax ba taay sax nga gis na mbir mi sotti na te alxuraan moom yenn saa yi day xaw a jël temps boo defee dara dina xaw a jël temps waaye allah kulli aan dina sotti kon mi ngi noonu ngeen defee ko comme ni ma leen ko waxee rek yàlla def si barke def si iw incha allah bu ko defee ngeen am si. yool ñun tam ñu am ci yool incha allah waaw tey nag lii la leen indiloon di leen gën a ñaaxaar rek surtout diggante yi nga xam ne mi ngi ñagas yal na ko yàlla rataxal te itam ngeen demee si ak xel ñi nga xam ne itam ñu ngi nekk ak seen jabar wala seen jëkkër di def na ko su dul noonu ngeen bàyyi ko te ngeen sëyta yàlla tax ngeen jamo si yàlla diggante bu mënti doon moo xam ay magar rek moo xam ay patron ak employé am lu mënti doon daal day diggante yi daal nañ ko rafetal te ngeen di jug di sécuriser seen diggante yi. ndax diggante boo ko sécurité wu rek moom si yàqule jëm voilà kon nag tey loolu laa lay indiloon maa ngi yem fii di leen jox dig daje bu suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah